Bismillahi rahmani rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'unaka ya mu'inu bika nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ma ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naal ak yéene yi mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba mu àggale ko. di nuyu bokki Ndar yépp, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu mag bii, di beral ab nuyoo waa daayira Majmahun Nurayni bii nga xam ne tey jii ñoo ñëw fii Ndar ànd ak taalibi yi ak jullit yi ci guddi gi nga xam ne dañ ko tuddee guddi borom Tuuba te muy guddi ajjuma yoo xam ne dañu ko am ndigal bàyyi ko ci Cheikh Mamadul Muntaqa ngir ñi di ko dundal. ñoom ci taxawaay bu rëy di fekki taalibe yi ci gox yi ñu nekk. tey jii yàlla sunu boroom dogal xew-xew bi amee fii fi Ndar te bokk yi doon xool woote bi waxoon nañu ne dañu koy dundal ci jàng alquran ak xasiida ak dikrullah ak waxtaane sëriñ bi. kon guddi gi buñ ko tuddee jagleel ko sëriñ bi, yin ci tënk lu ci nekk jar na ay guddi, lu ci nekk it jar na jóge réew ak réew, dëkk ak dëkk, continent ak continent ngir fekke ko. yéene ja ngay am ak laltaay ga ngay laltaay ci ne maa ngi jóg jëm ci guddi xasida goo xam ne Sëriñ Tuuba lañu ko jagleel. tey jii it fii nu koy amale muy Ndar ak ci weer wii mu tollool muy weeru safar, dafay mel ni lépp dafa gën a dëppoo, gën a dellu ci boroom liggéey bi. ndax defe naa ku gëstu xasaayid yi danga ci fekk baatu Ndar sëriñ bi tudd ko ci ay yooni yoon. te la koy sabab mooy nettali ay jaar-jaar, ay xew-xew, ay taxawaay yu am solo yu fi am. jataay bu mel nii nag dafay majlis de dikr. boo gisee bi ñu waxee ne yooyu lañ ci boole yépp muy sant, ndax boo dee
jàng xasaayid yi yooyu ñu tudd yépp sëriñ bi da koo dëxañ ci biir ndax kitaabati dikrun wa shukurun wa sadaat allahu arshada xilaami wal midaad sama mbind mi tudd yàlla la dikkar la sant yàlla la ak jub la yàlla moo jubal samay xalima waaye moo jubalit samay daa mooy tax xalimaam du bind ab safaan xalimaam du bind lu amul yiw walla tiyaaba moo tax boo xoolee jataay bi ni mu mel lépp di aw yiw lépp di tiyaaba lépp di ngëneel ndax Sëriñ Tuuba liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fànn yu bari la yu yaatu la waaye tagg yi mu ko doon tagg ak julli yi mu doon julli ci moom majaal la yoo xam ne yu yaatoo yaatu yu rëyee rëy la loola it lii nu def tey jii mooy daje di jàng daf lay delloo ca lam waxoon rek ne tonewu bénéfice gi ma bénéfice ci liggéeyal yonent bi feeñ na wépp weer wu teru fi pay gi tolloon bénéfice bi toll fi yàlla daf koy ful waaye buñ tàbbee ci safari daf koy ful rabaaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxin wa fi safar moo tax weer woo séntu na tafaar weer wa rek yëgal ne lu yàlla doon fay Sëriñ Tuubaa da ko ci yokk bennam bu nekk bu weer teroo day jëm fukkam yu ne dem téeméer yu doon junne mi yokki jëmi million ba eggi milliard ci bépp weer ndax zaydu répp xalaax mooy dollik ak tonewu te it fu mas a aw di ko firndeel ci xalimaam weer wii nu nekk tey mi weeru safar yàlla dafa tollale bu dee ci weeru nasaraan fukki fan ak juróom-ñett yi doon dajeek fukki fan ci weeru ut ren bi mu teroo dafa dëppook ci weeru nasaraan nga xam ne fukki fan ci weeru ut gaawu ba mu doonoon lay tombeel ci bi Sëñ Tuubaa di génne këram gi ci Mbakki Bari fii mu nekk tey fii lu nekk tey nag di Ndar lam bindoon waxan ko ne hadamtu ma banaahu kullu man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad lu ma fekkoon ñu tabax ko mu nekk ay nar nekk ay neen nekk lu dul dëgg mabbu na lépp ci baatu qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaxi abadan man kafara mabbu naa bépp tabax boo xam ne ay neen la ak caaxaan ci yàlla laa ko mabbe du ma dajeeg nag kuy weddi kon yàlla defal na ko ci ndam loo xam ne ak ngëneel loo xam ne wone na ko xaside yii nag dafay tool bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf cee jiitu ñépp te mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom xam ngeen ne ci histoire yonent bi alayhi salaatu wassalaam amoon na ay taggkat amoon na ay liggéeykat ñu di leen tudde ay xuddaam bu dee ci di ko xidmal ci liggéey ci jëf ak déplacement yenn jëf yi mën ngaa tudd ko mel ni Anas am na ñeneen ñu ci topp waaye bu dee tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënoon na caa ràññiku lool ku ñu wax Xasan ibnu Saabit ak ku ñu wax Kaab ibnu Zuhayr nga xam ne kii egg na ci di tagg yonent bi
ba mu jël mantoom sànni ko. kii egg na ci pànk ak am fasaaxa ci tagg yonent bi ba dañuy wax ne ruuxul qudsi yu ayidu nga xam ne jibril daf koy renforcer muy am force waxtu wu nekk. bi Sëriñ Tuubaa jógee soobu majaal bii muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak liggéeyal ko dafa ñaan boroomam ci njëlbeenam ne wajal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xasaanin asil arali defal sama maqaama ci liggéeyal yonent bi ma mel ni anas ba ma mel ni xasaan. kon gis nga ne am na ambition am na gisin wu rëy wu sori ba bi mu jógee rek fam teg bëtam mooy ñi dëkkoon ak yonent bi di ko jóor lañ koy jóor mu di ko dégg mu ne defal sama maqaama mel ni ñoom. waaye ba mu sóoboo ci tagg yonent bi ne man gindiku naa sigérewu naa waaye ba ma sóoboo ci tagg yonent bi yàlla taxañal na ma doxin wi looloo ko may mu mën a wax ne lii xuttama zax-zaxa an nii dana surtout xadimal Mustafa mislu anas. yàlla wommatal na ma lu ma tàggaleeg bépp gàkk ak bépp tâche mujj naa mel ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni anas ci di ko liggéeyal surtout xadimal Mustafa mislu anas. kon dama ne bëgg a mel mujj mu ne mel naa ni. waaye mu wéyal ci di liggéeyal yonent bi ci jox léppam ci ay guddeem ak i bëccëgam nifaali wa ibgaa'i wa fawzi bila anan bi kawni xadimal Mustafa tatabayyan. bismillah. waaw kon mbooloo mi ñu ngi jégalu bu baax ci dog gi waaye day mel ni Cheikh Mouhamadul Muntaqa jotaay bi daf cee yabal ab taawam muy sëñ Maam Thierno Mbacke sëñ Koso mi ngi ànd ak sëñ Hamidou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ñooy tàbbi si ñoom ci jotaay bi bismillah. kon sama borom def na ma mel ni moom ci tagg ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jël léppam jox. waaye barra anil xuduus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu anas. yàlla setal na ma ci lépp loo xam ne ab tër la ab gàkk la ab tâche la mujj naa nag kawe jiitu raw anas ci liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. waaye raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaaban wa xazaana. gërëm loo naa yàlla gërëm loo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tagg yonent bi nag ci laa mujje raw kaabu ci laa mujje raw xasaan. xam ngeen ne loolu ku ko wax jamononte wut ak ñoom gàddaay gi ak feeñu jamono Serigne Touba junni at la ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk. ndax 1270 di charaa la Serigne Touba ñëw jamono kon yonent bi ñëw na ba gàddaay ba génn àdduna ba mu am junni at ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk Sëñ Touba door a feeñ ba noppi mën a wax ne gërëm naa yàlla gërëm yonent bi waaye tagg yonent bi raw naa ci Kaab bu ma dëkkoon ak Rasulaay raw naa ci Xasaan ma dëkkoon ak Rasulaay. waaye ndax ñoom ñaar ñooñu doon liggéeyal yonent bi rek la raw wala moom la jiitu. moo waxalaat boppam ne xaddamani llaahu ala alxuddaami bil muntaqal musabbitil aqdaam. mboolem ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp yàlla jiital na ma maa nga ci seen kanam. kon yàlla ko tànn jiital ko ca liggéeykati yonent bi alayhi salaatu wa salaam. mu doon koo xam ne it ci biir ay mbindam ngay fekk maanaa yoo xam ne ni muy tagge yonent bi ni muy jullee ci alayhi salaatu wasalaam ni muy ñaane yàlla ni muy sante boroomam ni muy wonee xéewal yi ko yàlla defal lépp ci xalimaam danga waroon a xalaat ne Sëñ Tuubaa dundam gi ni mu xate ni mu bare ay jànkonte nan la mën a amee googu tal ba bind lii mu bind. te
te ku ma sa sëpp pilim bind rek buñ ko dajalee Serigne Touba moo ëpp lu mu la bindal te mbindam it dane bind naa te li ma bind lépp dafa tàggoog bakkaar ak bokkaale yàlla katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka wa qablu shar rabbi alladi bi'tuhu tarka bala nga koo xam nga dem ci tawxiid xool ni mu ci bind xool li mu ci jàngale xool li mu wax ci wéetal yàlla xoolal diggante bii ci xasida gii di wa kaana haqqan alayna nasrul muminin rek nga xam ci wéetalal yàlla malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati radatu billahi wa birrasuli man xaalafu lxaq wa niltu suuli barraani lilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin moomale naa yàlla malaktu moomale naa yàlla rabbi sama borom kulliyati sama lépp kon léppi sëriñ bi yàlla la xaali lahu ka amali wa niyati samay meloog samay jëf ak samay yéene waaye barra ani ilah min shirkin yàlla ma setal wicc ci bokkaale moo ma setal wicc ci ak naafiq nifaaq moo tax gis naa fi léegi waa kër Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Mbacké Mor Anta Sali sëñ Cheikh Thioro bi muy tagg Serigne Touba tagg na ko ba yàgg mu ne sëñ Touba de dafa set wicc amul benn gàkk amul benn taas gëm gim gëm yàlla daray nafiq koo jugu wa salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja kon tagg yooyu muy tagg yonent bi alayhi salatu salaam ci melokaan yooyu waaye qualité bi ak quantité bi ak fam ko defee ak circonstance yi mu ko defee farraxtu afdalal wara bi qalami fii xurbati inda shidaadi kurébi bégloo naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xalima waxtu wa ma nekkee ca tumuranke ga waxtu wa ma nekkee ca tartar ja ak coono ya nga xam ne fi istidaadi kuréb la wax istidaadi kuréb yi samay nattu tar fii doy na ci misaal muy fii fi Ndar bi Serigne Touba ñëwee fii 12 août la fi ñëw di ñaar fukki fan ci weeru safar la Serigne Touba njëkk a tab bi fii ci Ndar def fi 38 jours fii nu toog tey dëkk bi foo ñu taf fa fotob Serigne Touba murid yi bàyyi ko ci gox yu wuute fu nekk dëgmal si Ndar Serigne Touba téye nañ ko fi fanweeri fan ak juróom-ñett yoo xam ne waxtu wu nu xëyee lu koy delloo ginnaaw ba yokkat la ñuy jéem te waxtu wu ne ak gëmam ci yàlla di gën a sax moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashar ne ko laqad aqamta bi Ndar xiinan tazilu biha daa dalali min ahli shakki wal fanadi fii la Sëñ Touba mabbe ak kéefër ak weddi yàlla ak bokkaale saxal na yàlla képp mooy benn buur fii la Serigne Touba waxe woon ne wane ne ànd ak rasulullahi mooy dëgg ndax ku ànd ak rasulullahi bul tiit bul jàq boo dajee gaynde ci digg man ni ngi dana leer ndax sarde dese ngi fii toolu buur lañ boole fii Serigne Touba ak gaynde mu ne waman takun bi rasulullahi nusratuhu in talqa uslu fi ajamiha talini fii la conseil privé bi taxaw alxames procès bi tàmbali 9h ba 11h et quelque pour atte Cheikh Amadou Bamba bi mu ne jaleñ ci bureau gouverneur li mu njëkk a def mooy sànni dërëm julli ñaar rakkaa yoo xam ne 45 minutes la diire ba mu sëlmalee moo ne ku ma woo ci yéen ku ma woo ci yéen keroog bi ñu liiree rapport bi ba noppi na ko da ngay yëngal Kajoor ak Bawal ak Saalum ak Waalo teg koy tuuma ba yeggal benn baat la tontu nañu woo ñi ko wax keroog lañ ko atte fii fi Ndar la 5 septembre génne ne nañ ko tëj baa nañ ko faat baa nañ ko exilé te mbokk yi keroog bi ñu attee sëñ Touba la 5 septembre ñoom sëñ Ahmed Fall ngi fii mën nga gëstu wala kuréel bi nga laaj bi ñu attee Serigne Touba jàpp na am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne la 5 am na ñoo xam ne le 18 wala le 19 lañ xamaat ne sëñ baa ngi fii bi mu nekkee Ndakaaru waaye am na ñun jàppoon nañ dañ koo dugal fii rek jéem koo faat baa ñu jéem koo lor nga xam ne ka doon def ay recherche ba xam fi ñu denc Cheikh Ahmadou Bamba mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo xam fi ñu dencoon sëñ Touba bi ñu ko attee le 5 fii. fii la Serigne Touba taxaw góor noo taxaw ne may yàlla Serigne Touba jóg waaxul boppam ba egg fi moom
jël baaraamam teg ko ci casquette bi di ko gësam naan ko kadabta mudabbirul umur hayyul laa yamut wa sa tamutu insha allah fa umruka qarib. waxuloo dëgg, nar nga mu dabbirul umur hayyul laa yamut ku yor mbiri jaam ñi day dund te du fi jóg wa umruka qaribun sa dund li des tuuti la. fii la ko Sëriñ Tuubaa defee woon fii fi Ndar la kilifa yu baax yépp daje. sëñ Ahmadou Ndiaye maa bay jiitu ñu fekk ko fi mu nekk ngir booba dem nañ ci gouverneur bi sàkku ci moom na ko sëñ bi kat dañoo bëggoon ñu mën koo bàyyi dañ koy ñaanal intervention mu ne leen yéen ñëpp kenn ku ne day signé boo leen noppee ngeen dem ci moom mu signé wane ne moo ko sàkku. imaam yeeg notable yeeg ñu baax ñu nekk Ndar ñëpp yàgg nañu am teraanga te bëgg teraanga nituk Ndar. waaye keroog bi ñu ñëwee fekk sëriñ bi muy naafile bu sëlmalee sëñ Ahmadu bëgg a wax rek mu kabaran allahu akbar ba noppi ci julli ga na wël bét na ko bismillah. ca la ko xamel ne ko dañoo takkutoo woon ànd kat dem ci nasaraan bi ngir bëggoon mu bàyyi la nga dellu ci yitte waaye dañoo bëggoon nga màndagal fii mooy signé mu ne ko kun tooñ nu muy fekke ka ko tooñ muy sàkku ci moom ak njëggal. daal fa la ko Sëriñ Tuubaa ne Ahmadou Ndiaye yoonu géej gi maa ko ñaanoon sa borom. waaye lan moo la ci gën a assuré mooy moo ko wanal boppam xasida ak assuré gi mu tàmbali génn ci aslëf waaye la ca gën a yéeme mooy moo ko wax ne yaay sama seere damay liggéey dinaa feeg may dem bay jëlsi doo fi wopp doo fi faatu dafa naa ku ñuy yóbbu nag ngay garanté ñi ngi fi bàyyi di leen batale kon fa nga jëm xam nga na muy mel yow. kon tey bu àdduna daggee jëm si fii ñëw di yëkkati xasaay yi nga xam ne murit boo xool fii tey ab dënnam bayitu xasida ngi ci nga xam ne ab bibliothèque ay kaggu Sëriñ Tuubaa fi daje. ñii ahlu taysiir lañu te bu taysiir nekkee ci sab dënn wajjal xuruuf yi fawqa kulla amalin saluha yaa ma li yaqulu amali defal sama araf yi mu kawe jëpp jëf ju baax. sab dënn nga ne wa kaana xaqan a ngi ci baarakti li yaa rabbi fi xuruuf yi wa gayriha wa jutta bil maaruuf yi ataytani mal qalba ansa kulla ma mada min ad-durri maxawta zulama jataay bi mën na koo tekki ataytani jox nga ma loo xam ne fàtteloo nañ sama xol lépp lu ma naqari woon tey jii wane na ko ay ndaw ay góor ay jigéen àndandoo xasida yi riir sikrulaa yi di riir fotey Sëriñ Tuubaa yi wër. ana Faidherbe ana Merlin ana Leclerc ana Saint-Louis Moutet ana seeni sët tey jii sëñ Mouhamadou da nga naan Cheikh Mouhamadoul Mourtala leeram a ngi nii Cheikh Mouhamadoul Mountakha leeram a ngi nii tey ña doon bëgg a sonal Sëñ Tuubaa ana seeni sët ana seen mandarga ana seen jeexantal tey jii sëti Sëriñ Tuubaa ngi dox mbindum Sëñ Tuubaa di jolli ndamul Sëñ Tuubaa di jëm kaw te gàcce amul moo tax Sëriñ Tuubaa nee na woon darajati bi xayri makrin tartafe moo tax jëtt propagande nag sama daraja day yëkkatu te amuti pexe. moo tax damay wax ne gaa yi di coow ku mënta indiwaat Ndar indi 1895 indi Merlin indi Leclerc indi Saint-Louis Moutet mënoo tee mbirum Sëñ Tuubaa di jolli ku mënta wëlbatiwaat adduna rek ba mu tourné waat 1895 teew ku ko mënootoo fexe ba Sëñ Tuubaa du ne ca kanam. ñii ñi ngi jàng ci jataay bi ñu toog da ngay gis ku jàng xasida la wala xadd karramnaa banii aadama mu ne ca tumuranke ga di ñaan boromam day xii asil ajilan bil bishri muhammadadi ata uqima li diinillahi arkana génne ma ci xat-xat yi ma nekk ba ma mën a taxawalal lislaam ay kenn rajawtu annaka taxmini wa tansuruni nasran azizan bi naylin bin ka ridwana te taalibe yi fa mu koy bind ca géej ga ne ci wéet ak sori te daana bëgg bind ñu di ko gàllankoor ba du mën a bind. gis ngeen ne daa sëñ Mouhamadul Moulay Bousso andi na ko bi muy wax ata bi kilaabin mubtahin ma waqati fa xarraqa bi naari masul kawaaqidi
fi ne kan moo ngeme nit teg xasida nga jaarale ko dal kan moo ngeme nit xasida nga jaarale ko nangam sëpp ni xalimaam di bind ab tubaab wommat ab xaj jal ko sëriñ bi mu ne ko xuskal bëgg an xirtaas yi téyel sa waaj sama këyit yi mu ne ko loola naq rek dong laa doon wut négal ma ñëw dem wuti gurdu xaj ñëw jal ko tedd gi si Amadou Bamba mu sëpp xalima gi wiccax ko daa ji bi mu ne cur xaj bi mu njëkk dal dafa takk booba bu mu lal nga takk bu mu dal nga takk moom la sëñ mu lay naan ata bi kilaabin mu bu taxit ma huwa xattihi fa xarraqaha bi naari masul kawaxit boo demee ci biir mbindam ngay gis ne lii nuy jàng tey di ko riir kan moo doonoon seere Sëriñ Tuuba demal ci li rabbin xafuurin laka shukru wa ridwaan minni wa shahidi raqibun atidun fi jazirati ma yomba ñaari malaaka yi ñooy sama seere ki taxaw di waar géej ki taxaw di seereloo géej li shat bi kaw ni abda man yaxfiru danba wa kaw ni xadimal Mustafa lii baxru maa yomba yow géej gi seereel ma ne jaamu yàlla la kuy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la li shat bi anni laa udahinu mushrika seereel na du ma maaroo du ma nooy mukk ak ko bokkaale ak yàlla doora wëlbatiku na géej gi ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslis akrim bihi rabba yow géej gi dalal bul ñetteel yàlla beral yàlla benn buur la fa kun tadirabin musbilan min maqafa sa duusu gi ak jallaañoo yi na nga ko def ngir ragal yàlla waaye bul ko def ngir bari ndox wala am doole mu bind moo xam ne li ñu ci gis li muy bari li ngay xamee ne Sëriñ Tuubaa amul moroom ku xam lim bind lépp amul ku man lépp amul ku am lépp amut ku man turi xasidaam yépp amul ku am xasidaam yépp amul ku man yépp amul li murit yi bari bu dajale woon liñ mokkal lépp li sëñ bi bind ko bët bu sën nga dégg bayit woo xamul fu mu ne bët bu sën nga dégg xasida goo jàngul xamul fu mu doon maanaam bu la doon tënkal ci nangam bu dee alxuraan day tàmbali ci aay yeeg saar yeeg araf yeeg nangam ak nangam lu ci nekk di ko baqi di ko def ay xasida yoo xam ne du ko tënk ci quraan xasida yoo xam ne lépp julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam la dàq ci julli ñépp te ëpp teggiini taggiin yonent bi alayhi salaatu salaam boo jëloon xasida gii di mawaahibu naafi fii madai shaafi saakal muniiru saakal bashiiru lahu ushiiru bisa sanaa'i loolu boo ci yemoon waaw kii kan lay wax ak ni muy taggee yonent bi di la ko présenté shamsu sumuusi ra'su ruusi xayrul ani lawliya sifa sudur liya udur badrul buduri xoolal dimension bi mu jox alayhi salatu wasalaam boo ko jàngee ci muqaddimatul amdah loola nga fay fekk boo demee ci jazbul xulub loola nga fay fekk bu dee ci julli ci yonent bi demet ci mafatihul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna baa nga dem jàngi xasida ak jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin li raaxibi xoolal sëriñ bi ay xasidaam ni muy tërbiya mbindam day defar nit moo tax sëñ Xaadim Fall lii Majmahun Nurayni di def saytaane da am na problème moom Sëriñ Saaliwu Mbakke moo waxoon ne xasida yi ñu koy yëkkati fu seen kàddu yem iblis du fa agsi moo tax iblis moom pareel na ci 14 régions Sénégal ak i département moom ndar gii tey jii fi ne mbedd moo xalaat iblis nga fay rëg-rëgi ndax jolli ndax sintu makatiba taduuru abada mu bukki yetan man rabbahu lam yaabuda te na nga yëg ne kat xalima gi buy daw yonent baa ngi bég buñ koy jàng ma ngay bég moo tax day dàq iblis moo tax Sëriñ Tuubaa nee na haraba min sha'riya iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid moo tax fii man nga fay am koo xam tey boo fa géeb dënnam léegi mu jàng jaalibut boo fa géeb dënnam léegi mu tari taysiir te mën naa am aka mënoon a fecc aka mënoon a football nawetaan aka mënoon a baraaya aka mënoon waaye aka jekk baylaat aka jekk xaftaan aka yiiw aka yaru aka ami teggin aka mën a durus ba bi qasaidi yahtadil murid li xasida di defar ci ndaw ñi kenn xamul ku ko man li xasida di defar ci ndaw ñi kenn xamul ku ko man am na ñoo xam ne demuñu daara
daw dépasse doy na leen lijjanti waaye bokk ci kuréel yi moo tax ma ne li sëñ Tuubaa gañee fi ne bu njëkk li ñuy damoo mooy équipe bu nawetaan bu dëgër wala équipe bu nangam bu dëgër léegi kuréel gu dëgër fu Iblis samp équipe sëñ Tuubaa gañee ci fépp demal Kajoor demal Bawal demal Siin demal Saalu foo mas a gis buur taxaw fa wala tey ndawul buur ne fa wala nasaraan yilif ko sëñ Tuubaa am na fa jëwriñ seexal fa nit jumaa nga fa jàkkaa nga fa daaray alxuraan nga fa seen mbir jeex mbirum sëñ Tuubaa di taxaw. waaye xasida yooyu ñuy jàng di ko yëkkati bokk yi di bàyyi ko fu ne di ko dégg liggéey bi nii rek la liggéey bi nii rek la daana ko jàngal boppam daana ko jàngul Cheikh Massamba nee na am na bis ñu yëkkati xasida yi di ko yëkkati ba yàgg mu génnal boppam daan na ko Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko neel ñiy jàng yàlla bég na ci ñoom nee na loolu doolu leen xaal mu ne ko neel ñiy jàng yonent bég na ci ñoom yoonu ñetteel mu ne ko neel ñiy jàng yàlla saa borom nee bu leen neexee dana dem àjjana bu leen naqaree dana dem àjjana boobu mag ñaa ngi jàng xasida ci kaw di sëñ Moustapha Xasaayid moo ma nettali ne am na bis boo xam ne daa wóolu Serigne Massamba moom Serigne Touba nee na fekk na kaala gi aj na ko ci dënn bi takk ko ba mu dëgër mu ne ko Massamba mu ne ko Mbakke mu ne ko jëmm daa aw fii jëm wetu kër Ibra Fall ma dégg ko mu am lu muy wax ana ko wax loolu fekk ma nga naan salli ala laysin safa mu ne ko Mbakke yow mu ne ko noonu naa dañ ma ciy jiitu ma bëgg a jaajuwaat noonu naa dañ ma ciy jiitu ma bëgg a jaajuwaat nee na ma it sëñ Touba daana gas lu kàmb gu xóot gu mel ni teen jékki-jékki wax sëñ Modou Lamine Diop a dege nii na ko ubbi li fii mu ubbi mu ne ko tabbalal mu sotti ci mu ne suulal gis naa ci mbindum sëñ Abdou Karim Touré mu ne sëñ Touba damay dox guddi ci njëriñ mu gis ma ne ma kii kan la ma ne ko Abdoul Karim ne mu andi ma ba ci néeg bu mag bu fees dell ki téere mu ne ma Abdoul Karim lii lu mu ma ne ko Mbàkke day nuru ay téere mu ne hagada loolu mooy tontu li lenn la ci li ma taalifoon ci géej gi am na ci loolu ñëwut jinne yeeg malaaka yi dañ ko àbb di ko barkeeloo te bala ñu ko delloo si di yowmal xiyaam na ko Abdoul Karim ndax xam nga téere bi ñoo fulkul mashhum sëñ Abdou Karim ne ko dinaa koy dégg de mu ne ko ci géej gi laa ko taalifee def naa ci seen texe àdduna ak àlaaxira ba faggul leen ci canul jigéenul urul ayni yi ba yéen la fa nekkal waaye téere bi dañ koy móol sëñ Abdou Karim Touré ne ko fu ñu koy móolee makkata aw madina aw tinis yi mu ne ko taxtal arsuwal kursi moo tax Cheikh Ibrahima Diop ne fa fi kulli baytin min nizaamika ibra biha yahurul aaliful mutabassir moo tax kuy wax waxal Cheikh Moussa Ka maam Moussa sa mbootum xeli maa raw daboosu Moussa way dee ya nga dekkal te woon na Xiisa gis naa maam Samba Diarra Mbaye moom kim la yooyu yëpp boole ko wax ne dun xaafi ay dara daboosu Moussa te dun xaafi ay dara mooy junjub dun xaafi ay dara mooy junjub Serigne Touba junj moo tax maam Samba Diarra ne wujjee fi xew ne moom kenn du wujjëm jamono ji jamonoy Seexi Bamba maam Samba Diarra ko wax ne wujjee fi xew ne moom kenn du wujjëm jamono ji jamonoy Seexi Bamba kon noo ngi leen di gërëm noo ngi leen di sant nañ ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi bokk yi sarsier baa ngoog poste baa ngoog central baa ngoog électrique bu du dakk baa ngoog wifi international baa ngoog Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku am benn tomb ci yëg dara rek partagé na la fi ne ñëpp a rokkosu ngir bëgg sëñ Touba ndax Cheikh Mountakha sans complexe fi ne mboolem ñi daq daw ci bëgg Serigne Touba séenuñu pëndëm noonu nag la boo gisee rokkosu gii nu dal tëyuñu ko sëñ Aliyum sëñ Fallu bi sëñ Muntaxa toogee xalifa dama dajeek moom aw waxtaan ca Ndakaaru mu ne ma baye boo ñu wut Pastef de ndax borom Pastef lañ am kon baye boo ñu wuti Pastef sëñ Muntaxa soññi na ñëpp gis nga lii lépp dimbalee rek li ci jublu Cheikh Mamadou Muntaxa lewet laabiir woyof baax te lii feeñ ci liggéey bi tuuti la ëllëg lay feeñ sëriñ Basiiru moo wax ne xaala lii daata yawmin sëñ Tuubaa nee na ma sëñ Basiiru wax ci mel noonu baax ne xaala lii daata yawmin inna sab'a sinina allati makastuha fii Congo maa daat wa sa yasharu dalika yawma tubla sarairu
لأني ما خدعت ربي في عبوديتي وما خدعتني ربي في ربوبيته لستي وعده وليست الدنيا بدار الجزاء والشأن في الآخرة سñ Basiir nee na sëñ Tuubaa dana ma Mouhamadul Basiir sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk ndax bi may jaamu yàlla naxuma ko waaye bi ma yàlla fay naxuma àdduna du kërug pay waaye mbir mi ëllëg la moo tax koo gis amul positif ba tëree ma wàcc nañ sarse ji sarsiir bi créé nañ ondoleur créé na ay centre yoo xam ne branchement la xaside yaa ngoog moo tax sëñ Muntaxa bëgg ñëpp connecté moo tax nañ koy ñaanal waaye li jiitu ci ñaan gi mooy sax ci bëggam na kenn ku ne fexee dogu ba lii tax sëñ bi du am li mu bëgg loolu duñ ko def sëñ Daam Abdourahman Lo sëñ bi dana ko loo bëgg sama borom defal la ko mu ne ko luy tax li nga bëgg am loolu laa bëgg luy tax li nga bëgg am loolu laa bëgg Majmahun Nurayni nag sëñ bi nu ko joxoon ñun ñëpp tey ginnaaw sëñ bi wax nañ ko ci fasaale kon ñun ñëpp it nañ fexe ban fasaale ñu ci bis bii du bisu booy ñëw rek toog njàng ma neex na wala mbooloo ma bari na waaye fasal ndax sëñ bi bu nee na ngeen ma fasaale moo nuy jox buum gi moo nuy fasal moo nuy dëgëral moo nuy takkal waaye nee na nañ ñu ci fasaale kon xam na ne fas dana am kuréel bii di Majmahun Nurayni nga xam ne nii nuy kuréel yi ci raison yi noonu lañ koy waajale incha allah umraal ko Cheikh Ahmadou Bamba ca Madinatul Munawwara bokk yi borom waxoon na yasuruka min haysu ma kuntu yaa muhi fuaadi waaye borom waxoon yubashiruka al-baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madin sànna yi kon nañ ci farlu bu baax sëñ Hamidou noo ngi leen di nuyu baax Mbakke sëriñ Maam Cerno sëriñ Koso noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare bu baax di la ñaanal yàlla waxoon naa la ko ca gannaaw a gannaaw ca Daarul Minan ma ne nun de bokk nañ ci ñi lay sagoo ndax ku sañoon sa kilifa nam war a mel rek lay mel ku sañoon kuy joxañ baaraam it dana ca génne sa kilifa te sëriñ Koso dal yar yiw yaatu tabe tamit mii koy wax xam naa li may wax dëgg la man moom mais xam na li ma koy wax dëgg la yàlla mi ko seere xam ne dëgg ndax yàlla rek a tax ma di ko wax li ñuy wax ne occasion la nag mooy kilifa damaa xaw a ñàkk positif nag ci maa war di waaye liggéey bii rek a tax la ma war ci ab ziyaar rek di dem fenn mënuma ko def waaye noo ngi yor suñuy gët yor suñuy nopp lanoo nekk ab monde boo xam ne dañuy jàmmaarloog ñoom ci di leen wax ne sëñ bee ñenn ñaan du sëñ bi di awee ci ñooñ la ñuy wane day tax ñu ne du sëñ bi waaye li ngay wane mooy wane ne sëñ bi nopp nag kenn moomu ko bët kenn moomu te kat loo bëgg-bëgg nit loo ko bëgg boo ko waxalee loo xam ne wérut da nga koo tooñ waaye li nga ko waxal amut kon yàlla na la yàlla yàggal ci kanam sa kilifa gu baax ki Cheikh Mamadou Mountakha te wéral la sunu xol set na lool modeste geeg générosité bi ne ci yow ak baax gi loolu yàlla na la yàlla gën a dëgëral nun lii mooy dalal sunum xel ndax bu nekkee ci jataay ñu ne sëñ baa ngi ci jataay bi sëñ Hamidou Cheikh Amadou Mourtada sëñ Koso Cheikh Mamadou Mountakha yabal ko mu teewe fi teewaay way juróom woowu te nu xam ci moom it lii man koo seere defe naa boo yoree say bët baa nga yor say nopp lépp lu intéressé yoon yi bu ñu ko wootee ñu yabal ko ca dana ca teew ci biir réew mi ak ci bitim réew kon nag yàlla na yàlla guddal fan wi yàlla na yàlla wéral sëñ Xaadim noo ngi leen di sant man kuréel bii ci la bokk li tax na ma sant yàlla mooy man fi ma dal daa tasanteeg fu sëñ Muntaxa joxeñ man Majmahun Nurayni man ci laa Majmahun Nurayni mooy sëñ Tuubaa di Majmahun Nurayni fii Fawaa'idu Daarayni mooy sëñ Tuubaa Mafaatihul Bichri mooy sëñ Tuubaa Nuuru Daarayni mooy sëñ Tuubaa Fawaa'idu Daarayni mooy sëñ Tuubaa Majmahun Nurayni tey ak ëllëg ñaari leer yi daama di kon nag nañ waaj rek te sax ci te doxal ko sëñ bi wan nañu yoon bi te jàngal nañu ko wan nañu nan la te dimbali nañu ci ku am pas-pas ak pësiëf da nga yegg fa nga jëm waa Ndar noo ngi leen sant maa ngi ko jaar sëñ Cuuna noo ngi leen di nuyu bu baax man na maa jël nuyoo ahlu xasaayid yi féete Ndar yépp teg ko sa loxo sëñ Ahmed Fall moom it ñu nuyu ko
na ngeen ma balaq fu ab taalibe bi bàyyikoo ci àdduna bi ñëw fekke si jataay bi tañ di ko waajal. Ndar nag fi gaa yi jaar bari na waaye Ndar moom dar na dara, Ndar dar na dara. léegi ñeneen ñi war a ñëw ñoom it nañ xam ne Ndar dar na dara, waaye Ndar liñ dar nañ fexe bu ëllëgee ñu dar lu raw liñ daroon daaw. waaw daa ñëw. kon ginnaaw pësief boobu am na ngeen ko gën a jàpp bu baax. noo ngi yóbbante am nuyu Sëñ Abdoulaye Khadim Sarr moom it di ko ñaanal yàlla nuyoo na mag doomam fii léegi yàlla gën koo yàggal gën koo wéral te ngeen fasal ci jullit ñëpp te fas sëñ Mouhamadul Mountakha yàgg fi. mbokk yi nañ ñaan sëriñ Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg. du sagu murid di dong de sagu lislaam la, sagu der bu ñuul la, sagu àdduna bépp la. ñëpp a ko ëmbal kersa, ñëpp a ko ëmbal cofeel, ñëpp a ko ëmbal yërmande. sëñ Muntaxa saa yooyu ñëwee fi moom da nga yëg ak bees, yëg ak dolliku. keroog bi ñu wax ak ñoom sëñ Xaadim ñii, waaye sëñ bi koo bëgg a dimbali doo ko seexlu, koo bëgg a dimbali doo ko seexlu. sëñ Muntaxa bëgg gi nit loo ko gën a jege mu gën la ubbil xolam, gën la ubbil xar kanamam. ku dul nungu dara safaan mooy Cheikh Mamadou Mountakha, bëggul dara lu ñaaw. te kat nee naa leen général la, dafa rampe de ci gëb yi la tàmbalee ba rampe. sëñ Fallu moo jëkk a seere ne ku ko raw amut ci Mbàkke. sëñ Fallu booba du jamono yi, sëñ Fallu moo jëkk a seere ne ku raw sëñ Mountakha amut ci Mbàkke. waa xanaa doy na ci maqaama ku toll ni Serigne Saliou batale la boppam nga taxaw ne allahu muy Serigne Saliou. sëñ bi xam nañ kin am Cheikh Mamadul Murtada mu baax ma góor yàlla ga gaynde ga nga xam ne moo tasaare lislaam ci goxi adduna bi ci Serigne Touba nga taxawee ko. sëñ bi ku say bàyyi doyloo boo demee sëñ Mouhamadul Mountakha Cheikh Mamadul Murtada tudde ko doom te di bàyyi ci moom jikkoo tax kenn xam ku mu doon. moo tax nooy geeg lewet gi bum ñu ci nax. dama ne sëñ Muntaxa bu nee nala bu nee duna bu nee nala ku ne duna nu foofu la ñu war a ne. bu nee nala bu nee nala ku ne duna nu loolu rek foofu rek nga war a ne. kon nag sëñ Xaadim liggéey bàngo ndigalu sëñ Tuubaa ngeen am te moo nu ci gunge tey jii doy na njabootam a ngi ni toog defe naa doy na sant yàlla. sëñ Xaadim jërë ngeen jëf da ngeen nu bal ak wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.